sous l'égide de Seydi Mouhamadul Moustapha Sy Al Maktoum Al Mourchidul Am ci njiitalu Seydina Cheikh Ahmed Tidiane Sy capitaine Daïratul Moustarchidine wal Moustarchidat comité Louga conseil bu Jolof ci njiitalu Ahmed Diop section bu Linguère ci njiitalu Mamadou Ndiaye ñoo leen di woo ci la grande conférence annuelle bi ñuy amal at mu jot ren jàpp nañu ko samedi le 6 juin 2026 à partir de 17h en face Diomek jàkkaarloo Jumaay Maguette Lo ci Linguère ñu ne thème bi ñu choisir pour cette édition di Cheikh Seydil Hadji Malick Sy l'inconnu de la nation ka leen fas yéene waxtaanal kan mooy maam Cheikh Seydil Hadji Malick Sy di oustaz Babacar Diop ànd ceeg oustaz Dame Kane ñu ne comme modérateur oustaz Babacar Mbacci bu Daara. La conférence annuelle Daïratul Moustarchidine wal Moustarchidat ñu ngi ko parrainé Imam Assane Sylla marraine yi soxna mère Fat Nim ak soxna Ndey Cissé yaayu Daara le 6 juin 2026 en face Diomek li jàkkaarloog Jumaay Maguette Lo à partir de 17h dinañ ci rendre hommage El Hadji Pape Top Daïratul Moustarchidine wal Moustarchidat conseil Jolof ci njiitalu Ahmed Diop section bu Linguère ci njiitalu Mamadou Ndiaye ne bàyyiwuñu kenn bàyyiwuñu fenn daayira yi association religieuse yi mouvement de jeunesse yi nekk ci Jolof ak li ko wër ñu ngi leen ciy xaar imam yi kilifa diine kilifa aada yu Jolof bés baa ngi noonu le 6 juin 2026 à partir de 17h fas yéene waxtaane Cheikh Seydil Hadji Malick Sy l'inconnu de la nation na fa ñëpp daje incha allah